dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan ni yéene kaay xëyandoo naka tàmbale ko L'As Quotidien moom dikkaat na ci dund askan wi jamono ji nag ak mesure di dogal yi nga xamante ni moom la ñu war a jël gaaw naka ci njëgu ceeb beek suukar seeg meew si loolu naka doon na li nga xamante ni daanaka naka booy xool ab poson bu ñu sa teg naka yéene kaay bi ne naka panier ménagère boobee naka si jamono ji dafa impacté wu lool maanaam jafe-jafe dëgg lay dund si jamono ji ndax sax motal ndugg moomee naka dafa doon li jafe naka te si saa si demee nag ñoo ngi wax ay waxu mesure waaye naka loolee ba saa si demee nag effectif ugul ci jamono jojee L'Observateur di ko feelu tey dikkaat naka ci dund gu seer gi ak rapport final yi nga xamante ni moo tukkee rek ci concertation maanaam lëj mbëju ak waxtaan yi nga xamante ni ñoo ngi ko doon def jëm ci loyer bi ak aspiri naka jëm ci 38% nag recommandation yi nga xamante ni si moo tukkee ci boobule concertation naka ak nouvelle baisse yi nga xamante ni si ñoo ngi ko bëgg rek fii ak benn fan ci weeru janvier ci atum 2023 ay révélation yoo xamante ni si Momar Ndao mi jiite ASCOSEN dal dina koy def nag ak taux yoo xamante ni daanaka dafa ëppi loxo naka ñu appliqué ko bayeer yi naka jëm ci problème courtier naka loolu dem naka di ay jafe-jafe yoo xamante ni si Momar Ndao xëy na ko becc ci yéenekaay bi di L'Observateur dikkaat ci leneen te moo di njëgu denrée yi nekk fourniture scolaire ak prestation de santé yi loolee yëpp naka doon na li nga xamante ni si dañ ko war a xoolaat naka ay solution yi nga xamante ni si experts yi daal ni koy fësal naka yéenekaay bi xëy na koo càmbar leneen lu yéenekaay yi càmbar naka moo di wàllum troisième mandat yi ki démb daanaka wax ji naka jaaba jonge na fu ne ci réew mi naka enquête yéenekaay ci la enquête naka ba dikkaat gis ci ab doctrine boo xamante ni moom la conseil constitutionnel daal dee fësal yéenekaay bi ne sotti pa week-end wi le naka kii di Ismaïla Madior Fall naka doon na li nga xamante ni mii moo suliwaat naka coowul troisième mandat ci réewum Sénégal conseil constitutionnel la mu xam le rek moo di leer na nañ ci ay disposition xamante ni si jël na ko moom Ismaïla Madior Fall la mu wax ci biir yéenekaay bi mi ne motif bu nga xamante ni si Macky Sall mun na ko évoquer rek mun ta modifier mandat bi nga xamante ni ci la ñu nekk ci jamono ji waaye naka yéenekaay bi xëy samp ab laaj nee na ndax Macky Sall mun na yokk li nga xamante ni si moo di ay mandat am laaj la woo xamante ni si Ismaïla Madior Fall nangu gëtee tontu Sud Quotidien dikkaat ci leneen te moo di rek tontu bi nga xamante ni bëgg na ko état bu Sénégal tontu ko naka moo di état bu Sénégal ci jamono ji naka daanaka booy xool lu ñeel naka wàllum protection civile Sénégal naka dafa salfaañu trop rek ndax yéenekaay bi jàpp na ne état bi naka ndax nekku dak di noot ay citoyen ndax si jamono ji ñoo ngi dund loo xamante ni métti na lool lu ñeel nag wàllum ay bâtiment yu dëkkee mab ay accident jëm ci fi ñuy liggéeyee nag ay drame ay accident de circulation mu nekk nag loo xamante ni bu saa cité bi nag autorité mel ni naka dañ see tële boobu léegi nag kenn waxu ci kenn yaabu ci Ibou Sani naka di professeur sociologue politique foofee ca université Gaston Berger bu Saint-Louis nee nag mu ne léeg-léeg nag booy xool dafay mel ni nag état bu Sénégal naka amul benn farata wala sax amul benn yitte naka ci li nga xamante ni si moo di jafe-jafe askan wi yéeme na de ñu wax ci leneen te moo di wàllum politique ak quotidien yéenekaay rupture avec Benno naka Mimi moo ngay accélérer la cadence ubbil yéenekaay bi di quotidien foofee la xëy xëtee Mimi Touré naka daal dee déposé ab proposition de loi boo xamante ni si dafa jëm rek ci limité nag nañuy tabee naka ay jege ñaale Macky Sall naka Mimi Touré naka la mu bëgg ne wàllum népotisme nag na jeex si réewum Sénégal naka Les Échos yéenekaay ne Mimi Touré naka moo ngay freiné naka ay waajuru Macky Sall naka ak ki nga xamante ni moo di première dame nee na naka la mu bëgg rek mu jeex moo di wàllum pal gu yaama neex ak fal say mbokk naka loolu nag dafa war a jeex di ñu mel naka moo tax Mimi Touré borom accélérer la cadence nag ne dana taxawal ab loi boo xamante ni da ko fiy jëlee Walf Quotidien ne nag Mimi Touré naka fi mu ne nii naka taxaw na teem naka ngir indi ay contre offensive yoo xamante ni si moo jëm ci coalition Benno Bokk Yaakaar waaye itam ci parti APR bi nga xamante ni président Macky Sall moo ko daal dee jiite le mandat yéene kaay ne Mimi Touré mi nag ubbi na mbir ya naka na fi doon naka xeex dent pour dent œil pour œil loolu lee nag la bëgg a indi naka ci digganteem ak waa Benno Bokk Yaakaar gannaaw bi mu jàppee naka wàllum nañuy falee naka ak nañuy tabee naka daanaka dafa indi lool ay xiini miini waaye itam ay jege ñaale yoo xamante ni si moom rek la ñu dëkkee fal ñu fal leneen te moo di évidence yéene kaay naka xëy na dalal Aly Ngouille Ndiaye naka ab laaj bu rëy la ko dal dee samp ndax ci jamono ji naka nee na ndax Aly Ngouille Ndiaye mi naka mun na éviter la catastrophe ci li nga xamante ni moo ñeel naka ci mbay mi ndax fi mu toll nii nag ndax fi mu ne nii nag ay jafe-jafe kese moo lalu ci wowle secteur naka ci jamono ji Aly Ngouille Ndiaye dëkk yéenekaay bi ne ndax moom moomee mun na indi saafara ci boobule jafe-jafe ñu waxaat leneen te moo di jafe-jafe bi nga xamante ni moo lalu rek ci yoon yu Sénégal yi naka foofee ca croisement Kër Marté jàpp leen beneenub accident boo xamante ni moo fa am nag ab kaar Njaga Njaay ba doon daw naka moo fa dal dee daanu boo xalangu si suuf naka mu indil jafe-jafe lool askan wu fay dëkkee lu ni mel naka tax askan wi dëkkee tiit tey laaj naka ndax fi mu ne nii naka accident yi duñu jeexal nit ñi gannaaw Jurbel naka beneen usine boo xamante ni si dal dinay faat ñaari doomi aadama gannaaw ak explosion boo xamante ni si am na foofee naka yéenekaay bi naka ñoom ñaar ñooñu ñëpp naka ñoo daal dee faatandoo daanaka buy xool ndax kii dafa ñàkk bakkanam juróom-ñaari fan ci weeru octobre jàpp juróom-ñetti fan naka ñoom ñaar ñëpp naka daal dee ñàkk seen bakkan mu de Ousseynou Ciss ak Abdou Lahad ñun fu ñu jëm ak suñu usines yi explosé rek di faat nit ñi ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg